dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. mbokk yi teewlu saabal.com ne tafi taataane seeni xibaar ci làkku wolof ginnaaw bu ñu leen nuyoo tey la àllarba ñaar fukk ak ñaari fani gàmmu atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent àllarba fukk ak juróom ñeent fani octobre atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar yemook juróom benn fani loolu li saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li ci gën a fes mbokk yi gën naa fes ci xët yi saabal jëwriñ ji ñu dénk biri biti réew Aïssata Tall Sall xamle na ne réewum Sénégal taxaw na temm ngir amu ci sàmm kaaraange dëkk bi ci ay kàddoom muy xamle ne Sénégal dëkk bu wóor la ami gànnaay te amu ngir kaaraange gi doon lu matale di li jëwriñ ji xamle ba muy dajeek saabalkat yi lu ñu dikkat yi takk der yu Thiès teg nañu loxo juróom-ñaar ndawi kinet ci njuuj njaaj gu yaatu bu nu sukkandikoo ci Seneweb El Hadj Dioum mi ñuy door a teg ca bopp këruk takk der bu Thiès xaarul lu yàgg ngir jàpp sambabo yu kinet yi nga xam ne jot nañoo toroxal ñu bari xibaar bu neex ñenn ñi amee jalis yàggatul réew mi dina mën a soppi si dit gu baaxul wuutal fa gu baax loo foon yi war naa tàmbali ci ay bis bii ñu war koo amale benn ci raglu yi bëgg a jariñu ci mbir mi mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bees ko teqarñee xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarale gi mbokk yi dalal leen jàmm ci saabal.com net mi ngi nii taataane seeni xibaar ci làkk wolof way di ñu topp itam ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent waaye ca Notto Gay Juma ci Jàmmo FM téeméer juróom benn yu tombal juróom benn ak ci Sa Touba TV Daara Ji TV ak it Bambey TV Kër Ayib TV ak Canal Info wala ci pam WhatsApp bu Canal Info xibaar yi nu door ko ak Aïssata Tall Sall xamle na ne réewum Sénégal taxaw na temm amu ci ñàkk kaaraange dëkk bi ci ay yaatal yu gën a leer ñu ànd ceeg Moustapha Ndiaye. Sénégal dëkku bu wóor la ami gànnaay te amu ngir kaaraange gi doon lu matale di li jëwriñu bëti réew ji Aïssata Tall Sall xamle moom jëwriñ ji doon jënoo ak saabalkati réew mi xamle na ne kaaraange réew mi lu am solo la te soxlawuñu yër ay booti nguur ngir xamal askan wi ne danoo war a am kóolute ci nguur gi biir réew mi ak ci biti réew nguur gi dana sàmmoo ak i wareefam mu des nag ñu am taxawaay bu mat sëkk ci sunu bopp di bàyyi xel ak ñaaw njortu fu nu mën di toll di li nga xam ne moom la jëwriñ ji di Aïssata Tall Sall xamle Moustapha Ndiaye saabal.com. Moustapha Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax lu ñu dikkati takk der yu Thiès daaneel nañu juróom-ñaar ndawi kinet yi ci njuuj njaaj gu yaatu ci ak leer ñu ànd ceeg sëñ Faysal Jaxate kon mi ngoog bu nu sukkandikoo ci Seneweb moom El Hadj Diouf mi soog a fal ci bopp takk deri Thiès yi def na jaloore ju rëy ci jàpp Samba Boy yi QNET yi nga xam ne jot nañoo toroxal ñu bari ñoom takk der yi nag ñoo jaaree ci xibaar bu nu jot jëmoon ci lijjanti QNET gu ñu waroon a teg ca goxub Ngent foofee ci la ndawi capitaine Jukki posewu teg loxo juróom-ñaari kilifay QNET ak barab ba nu doon dajee bi lu ñu tigi jeexee ñoom saay-saay yooyu le gaaral nañu leen toppee katub Thiès bi ñoo ngi leen di toppee lëkkatoo ci ñaawteef njuuj njaaj ak ubbi barab ci lu ñu amul ndigal bu nu sukkandikoo ci Seneweb seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal. sëñ Faysal Jaxate daara yi loo foo ni maxarañ jii di EPF ubbi na ay wuntam ci Ndakaaru ci ak leeral ñu ànd ceeg soxna Linguère Bousso daara ji doon na pàcc bu bees ci mbooram ak ubbi gi mu ubbi barabam bi njëkk ci meneen réew mu dul France ci Ndakaaru la samp barabam bi njëkk bu nekkul France ubbite gi nag am na barki démb ci teewaayu Michel Nicole mi jiite EPF ak Abdoulaye Diop mi jiite boobu Ndakaaru bi daara ji dina tax dongay amuk loofoon ci lépp luy wàllu maxareñ te du soxla ñu koy jégaani feneen ci njëlbeen EPF bu Ndakaaru dina dalal lu toll ci juróom benn fukki donga ngir jàngi fa nag dongo bu nekk dina war a fay tam ndareet ak téeméeri junni ak ñaar fukk ak juróom ñetti at mu ne pay gi mën nga koo def ci wenn yoon niki nga ko mënee def ay pàcc-pàcc Linguère Bousso saabal soxna Linguère Bousso saabal.com net namoon na la lool Linguère saabal Ndakaaru dina dalal xareb jaww ji ñeel Afrique ci ak leeral ñu ànd ceeg soxna Fatou Gueye Fall. jëwriñu xareb Sénégal di Sidiki Kaba dina jiite ubbiteeg ndaje mi lu toll ci ñaar fukki njiite xare yuy jaww ji ñeel Afrique ak yeneen lijjanteeki ndefar yu xereñ ci wàllu xareb jaww ñeel soobare yi dinañu ko teewe des na fa waxtaane woppoo soobare jaww ji ci jamonoy jafe-jafe yu tar
ndaje mi ñeel xareb jaww ci aljina si li ko waral di yokkuteeg liggéeyu soobaree jaww ji ngir xeex fipp yi ci biir réew yi. des na fa waxtaane itam dooleel xareb jaww yu Afrique yi ci jafe-jafe rëtër yi ci kembaar gi. ba tey des na fa càmbar mbooleem yi xareb jaww ji di aajowoo ci gox yi. ndaje mi itam des na fa dogal mayug doole njiiti xare yu jaww ji ak xalaatkat yi ngir ñu am kuréelug yëglekaay loolu di la way ndarew dir paa xamle te Seneweb siiwal ko. Fatou Gueye Fall ngir saabal. soxna Fatou Gueye Fall jàmbaari saabal ji dàqoo sant ci saabal ak biir réew mi nu jeexalee xibaar yi ak lu soxal mbirum soppi siddiit gu baaxul wuutale ko ak gu baax léegi mu mën a am ci réewum Sénégal nu ànd ci ak Serigne Dame Bamba Dieng. saa Sénégal yi am jafe-jafe siddiit mën naa am ñu am geneen anam gu ñu mën a faje seen jàngoro ji ci Sénégal. ñi amee tawati sidit gu baaxul te ñuy def jalis ñi ngi xaar atum 2024 ba léegi lu mën a dalal seen xel waaye du yàgg dara réew mi dana dugg ci mboorum soppi sidit gu baaxul wutale ko ak gu baax ñaari béréb bi fajuwaay jébbale nañu seen way ndere wu leen di mën a taxa amal paj moomu loo foon gi war naa tàmbali ci ay bis bii ci benn ci rag luy bëgg a bokk ci mbirum soppi sidit gu baaxul bu nu sukkandikoo ci Le Témoin jafe-jafe bi gën a mag moo nekkoon àq yi Sénégal nag teg na jéego bu rëy ci anam googu ndax torlu na ab dogal jël na ab sart amal na itam ndiisoo gu jëm ci maye sidit gu baax ak mën a soppi sidit gu baaxul def ca geneen gu baax doxalin wi tàmbali na ndax danoo war a jël ay matuwaay yu jëm ci wàllum yoon ngir taxawu mayem sidit googu ak lu jëm ci soppi sidit gu baaxul wuutale la ko ak gu baax muy lu am solo. yaakaar naa bis bi ñuy tàmbale liggéey bi ci Sénégal soreetul dana am itam kaaraange gu mat sëkk ak anam gu leer du mën a am ay njuuj njaaj ci wàllum cër wala sax di dem ci ay nit di jënd seeni sidit lépp la nu waajal di li njiital ndiisoo gi El Hadji Farika leeral ci Le Témoin Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame Bamba Dieng noo ngi lay jaajëfal tey jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi doon bàyyi xel xibaar yi saabal tomb net di jaajëfal ñi nga xam ne jàppoon nañ ci yaataloon xibaar yi tàmbalee ko ci Sa Touba TV ak Daara J TV ak it ci page WhatsApp bu Canal Info Kër Ayib TV Bambey TV ak it Daaru Muxti FM ak Jammo FM waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi ba muy yemb tàmbalee ko ca gëstukat yi ak dawalkat yi ak toppkat yi sax. ba ci lootaabikat bi soxna Nogay Dieng ci kàddu gi seen mbokku Baara Gueye la woon feggoon ak Serigne Dame Diop Sa Touba ci xarle gi nu yenn jàmm nag des koy suuxat